alhamdulillah alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ñoo ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Mawlana Cheikh Ibrahim. ñoo ngi sant suñu sëriñ Baye Ousmane yàlla na fi yàgg te wér yàlla dolli ñu ay leeram jox suñuy mboolem càkkutéef di nuyu sang yu góor yi sang yu jigéen yi waaye di ci jiital suñu sëriñ suñu soppe suñu xarit muy Seydi Taha ibnu Thierno Assane Dème ñoo ngi koy ziyaara bu baax dëgg-dëgg heure bu nekk buñ gëstoo rek di ko gis ci jitaay yu mel nii mu ànd ak ñun dégg nga ci keppaar yu mel nii ngir lan wane ne missionnaire Cheikh Assane Dème la missionnaire Mawlana Cheikh Ibrahim la ngir la bàyyi jàngale woon loolu rek heure bu nekk ci loolu ci lay dox fa hal tajmahul ayyaamu qawmu muhammadin ala nahjihi min duni shakin wa miryati. bàyyi dafa daan wax naan ana kañ lay bés yi ñëw ba dajale xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu yonent bi te duñ am benn xiiroo ak ŋaayoo. dëgg-dëgg ñoo ngi lay ndokkeel ci loolu ci dajale boobu nga xam ne moom sa wajur boobu dégg nga tembee nañu ci buntu boobu nga xam ne dëgg-dëgg ñun ci lañ naanee ci lañ amee ay mëdët ba tax heure bu nekk rek ñu leen di tiitaroo heure bu ñu leen gisee rek seen mëdëtu wajur boobu di dox si ñun. ñoo ngi lay ndokkeel di am kontante lool si bokk ak yow jotaay bi yal na yàlla fayante yow ci lu baax. di si teg surtout Baye Niass bi nga xam ne moo ngi toog nii di Barham Niass moom itam ñu ngi koy ziyaare di am kontante dëgg-dëgg d'être direct Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw tamit si bés bi bokk ak ñun ci jotaay bi loolu sant yàlla la. ñoo ngi lay ndokkeel di la dalal di am mbégte di ko sante nag suñu sëriñ suñu xarit Baye Oustaz Sagnane mi nga xam ne tey ganam la woon mu ñëw gane si ko mu ne ko foo nga ñëw fekk si xadara bi nga xam ne suñu mbokk ci yàlla bu nekk fii ci Yoff di Seydi Moussa moo koy amal ba tax mu bàyyi lépp lu mu jàppoon ànd ak suñu sëriñ Baye Oustaz Sagnane ngir ñëw taaral ñu suñu bés bi. ñu ngi lay ziar bu baax di gërëm mboolem xadara yi nga xam ne ñoo ngi jógee ci ay barab bi fasanti ko ndax barab bu nakkaree ñëw la daanaka dañoo guddee sax ci agsi fii nii ngir embouteillage bi comprendre nañ leen ndax dëgg-dëgg bu ngeen sañoon seen yéene mooy teel a ñëw waaye noonu la ko yàlla dogalee. ñu ngi gërëm bu baax ñu ko yàlla tëralee te xam ne dëgg-dëgg kenn ku nekk suñun mbëggeelam du dara lu dul rek liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim mbëggeelam du dara lu dul la bàyyi jàngale si loolu rek si kenn ku nekk ci loolu la bëgg a nekk fa waxti wa saati saraftu li zikri yi salaatan wa marxan minhu xat sirti jaydama bàyyi mu ne sama waxtu ak sama temps yëpp dama ko jeexal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ci loolu nag ci laa demee ba nekk ponkal mi bu la neexee nga firi jay la weer waaye lu su mën a am rek pour nga mën a nekk weer boo xam ne àdduna yëpp dégg nga dañuy jëriñoo si yow say mëdët say leer pour nga am mëdët yu kawe yooyu dégg nga ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim rek ci nga koy amee ndax Baye jàngal nañu nee na ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amee mayu rëy kon ñu itam ci liggéeyal Baye ci la ñu mën a jotee càkkutéef yi kawe yooyu kon ñu ngi leen ciy ndokkeel ba nga xamee ne oote nañ ngeen bàyyi lépp lu ngeen jàppan ñëw teew ci seen jotaay ngir wane ne dëgg-dëgg ci liggéeyal Baye rek ci la ñu mën a jotee suñuy càkkutéef ndax Baye waxoon na Seydi Aliou Cissé ne nga xittal ci taalibe yi ñu liggéeyal ma ndax amul buntu bu taalibe di yéegee gën a gaaw lu dul ci liggéeyal ma rek ci la ko mën a jotee kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci yoon boobu ngeen teg seen tànk ngir yëkkati drapeau faydu bi nga xam ne Baye wax na ne ci man ci la drapeau diine islam di yëkkati ko wa bi yurfahul jawru azimu innahu bi faydu yanaalu diinu rafqali waa yi Baye mu ne si man ci lañ dàqee tooñ gu rëy gi te tooñ gu rëy googu nag firiwul dara lu dul bokkaale yàlla gu rëy guñ nekkee woon nga xam ne suñ ci dee woon wallahi jahannama rek la ñuy tàbbi waaye Baye moo ñëw dindi ñu bokkaale googu nga xam ne ñoo ngi ko doon bokkaale suñu xol yi jël yàlla teg ko asamaan juróom-ñaar dégg nga buñ ne anamu ngeen a mu ngi ci kaw fekk yàlla wax ne na xajul asamaan juróom-ñaar xajul suuf juróom-ñaar waaye fan la xaj sa xolub jaam bi ma gëm kon sa xol boobu nag pour yàlla xaj ci il faut nga ut nag cheikhu murabbi ndax alquran waxoon na bu yàgg pour sa xol boobu mu mën a sell il faut nga ut cheikh murabbi wasbir nafsaka ma allazina yaxmuna rabbakum bil ghadaai yuriduna wajha na nga fexee
topp gaa yooyu nga xam ne ñoo ngi tudd yàlla suba ak ngoon ci mbooloo mu ne ci ñooñu rek dégg nga sa bakkan bi ci lay mën a nootoo ba kiiraay googu nga xam ne moom moo dox sa digganteeg yàlla kiiraay googu mën a dëñ si dajeeg sufiyanke yu mel nii ci ngay mën a amee yërmande yàlla googu. ndax boo xoolee tey xar kanam yi fi teew wax dëgg yàlla da nga xam ne ñii yërmande yàlla rek moo nekk seen xol yi te moom mooy kalimatu laa ilaha illallah bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu ma qultu ana wa nabiyya min qabli laa ilaha illallah man ak yonent yu ma jiitu woon lu gën ci lu ñu war a wax mooy laa ilaha illallah. kon ku saxoo baat bi na nga jàppe na yërmande yàlla am nga ko te nag si jaxasoog ñii ci ngay mën a amee mënatu laa ilaha illallah ba nga mën a bokk si ñooñu nga xam ne mucc nañ ci naaru jahannama. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant si woote bi nga xam ne bi ñu wootee wuy si ngeen ñoo ngi leen di ndokkee lu baax di gërëm mboolem soppay Baye Daouda Diallo Baye Doudou Thiaré moom fii Baye Doudou Sarr ak ñoo ngi gërëm tamit monsieur le maire léegi la agsi ñoo ngi koy ndëkkat bu baax gisuma ko woon ñoo ngi koy ñaanal yàlla bu baax yéen bi nga xam ne yéen nañ ko ngir mu liggéeyal Yoff ak mboolem lu wër Yoff yal na yàlla oyofal ko yéen boobu dëgg-dëgg ndaw la waaye am nañ ci moom yaakaar loolu dëgg-dëgg ay jamono ci gannaaw 2011 xaw ma 2012 ay at ci kanam daal Arona mës na ma ànd ak moo ak man ñu ñëw dégg ci xadara bi ñu gisante wax dëgg yàlla mu présenté ma ko ma ne Arona na nga jàppalante ak moom bu baax dëgg-dëgg sant yàlla ba nga xamee ne kóllëre boobu nga xam ne moo ngi ko àndoon ak Arona ñoo ngi koy tatagal di la wax monsieur le maire dalal barab bi sa barab la dëgg-dëgg say soppe rek nga fi fekk say kóllëre itam nga fi fekk gisante nañ benn yoon mooy gàmmu gi ma organisé wu Nord Foire ñëw nga ci wax dëgg yàlla boobu ba léegi maa ngi gis kóllëre googu ma dénkoon Arona boobu ba léegi moo ngi rafetal loolu boobu ba léegi gis naa ne bàyyiwul benn yoon ba tey yàlla dogal lii mu dogal yàlla na la jig yàlla na la jig waaye yàlla na yàlla oyofal yan bi ba li nga bëgg ci Yoff yàlla na yàlla dafa la ndam ba nga am dëgg-dëgg lu rëy. alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimu salihat wa salatu wa salamu ala mawlana rasulullah sayyidil awwalin wal akhirin majma'ul su'uni wal fuyudati mbay moo ngi ñëw zikar alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimu salihat wa salatu wa salamu ala mawlana rasulullah sayyidil awwalin wal akhirin majmu'ul su'uni wal fuyudati wa ala alihi wa ashabihi ulil himami aliyat wa radiyallahu an shaykhina wa ustazina wa wasilatina ila allahi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu xutbul maktumi wa barzakul ma'lum
وخاتم محمدي وسيد العارفين والأقطاب ومنبدهم وواسطتهم لدى آخرة رب الأرباب هو بحر الذي لا يسرب وليا ولا يسقى إلى من قائل أتمنى على الزمان محالا أن ترى مقلة آية على الحري. ورضي الله عن خليفة الهما على إطلاق العارف بالله خطب رباني مرشد السالكين ومربي المريدين إمام كل مشرق ومغرب شيخ السيوق سيد السادات عبد الإله كامل الصفات كنز البرايا سمرة الأكوان وسمرة علوم ورفان مولانا شيخ إبراهيم الناس القول القائل لبيك تلبية من واصل عرفة من كوله منتهى دنيا إلى عرفة أيا صفة قد شبهت باسم فاعل ما تجد فعلا جيت خير عاقل يا همة الشيخ أخضر لنا بهذا المقدار وتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر نيغي سانت يالا بو باخ ناني واخ ñun ñep jërëjëfé Baye Niass nañ waxaat ñun ñep jërëjëfé Baye Niass nañ wax ñun ñep jërëjëfé Baye Ousmane nañ wax ñun ñep jërëjëfé Baye Ousmane alhamdulillah ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu ngërëm ma yëpp ñoo koy gërëmee sahibul fayda muy Mawlana Cheikh Ibrahim di nuyu mboolem muqaddam Mawlana Cheikh Ibrahim yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ak mbokk taalibe yëpp mais di si jiital sunu sëriñ suñu doomu sëriñ muy Mbaye MC Niass ñoo koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla may gudd fan wér-gu-yaram tawfeex taysir su barkate Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di nuyuwaat tamit sunu doomu sëriñ Cheikh Taha Dem macha allah moom tamit ñoo koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla may gudd fan wér-gu-yaram tawfeex taysir di nuyu monsieur le maire nga xam ne moom moo fi représenté le président de la république wala moo fi teewal askan bi ñoo koy wàccee wàccuwaayam di nuyu mboolem muqaddamu Cheikh Ibrahim yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew te bàyyi waxoon nañu ne muaziman li ahlihi jamian kon ñoo leen di ziare bu baax damay wax ne sunu wax nag du gudd dañ koy gàttal mais dañuy sant yàlla si yàlla may bu ñu may jotaay yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na xëy bés fekk saxaaba yi toog mun leen inna allaha saraya min al malaikatu taxilu wa taqifu ala majaalisi zikri fil ardi fartamu fi raadi janna mu ne yéen xanaa xamul leen ne yàlla dafa am ay mbooloo malaaka yoo xam ne dañuy xëy taaw xool nit ñi fu ñuy tuddee yàlla mu ne fartamu fi raadi janna fexe leen bay witti si dara àjjana yi saxaaba yi laaj ko xaalu ay na raadi janna lan mooy dara àjjana yi yonent bi bu mu leen di joxoon daf leen ne dem leen géew yi nga xam ne foofu la ñuy tuddee yàlla mais mu wax leen ne fa'du wa ruuhu fi zikrillah fexe leen di xëy di gontu ci tudd yàlla mais nag wa zakkiru anfusakum fexe leen nag di tudd yàlla seen bopp te loolu nag moom moo gën a jafe. benn bés Abu Hurayra radiyallahu taala anhu dafa xëy tugg benn marché gis ñii di jënd ñii di jaay ñii di waxaale mun leen mu leen araakum ha huna wa miraasu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuqsamu fil masjid yéen ngi nekk fii di jënd di jaay te xamu leen ne miraasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo koy séddale si biir jàkka ja commerçant yëpp daal di daw jaaykati jën yi daw jaaykati géej yi daw ñu yaakaar ne dañ fay séddale miraasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yaakaar ne dañ fay séddale alal bu bëri bu ñu fa demee nag falam yow miraasan gis ñu fa benn miraas bu ñu ñëwee ñu delluwaat ci Abu Hurayra ñu ne ko maa ra'aynaa miraasan yaxsulu fil masjid ñun kat dem nañ ci biir jàkka ja mais gis ñu fa benn miraas boo xam ne ñi dañ ko fa si séddale Abu Hurayra na leen ne yéen loo leen fa gis mu ne ra'aynaa qawman yazkurullah dañ fay gis ay nit yoo xam ne ñu ngi tudd yàlla kon xoolal tudd yàlla rek nu mu fooree xoolal tudd yàlla nag nu mu dee ba yàlla wax na ne ana jëlisu man zakkari ni maa ngi toogaale ak képp nga xam ne moom muy tudd toogaale yooyu nag sufiyanke bi yàlla suy toogaage yow dalay avancé te yow doo nekk yàlla rek moom mooy nekk ndax zikrullah xayrun la sakka fihi
yazhabu bi zanbin wala zanba fihi amul ci sàkkane tudd yàlla day effacer bépp bàkkaar ndax moom amul bàkkaar. ñu ngi ndokkeel mboolem muxaddam Cheikh Ibrahim tey damay wax ne suñu duggee si weeru muharram nga xam ne weeru Cheikh Tidiane la donte weer yëpp nag weeru Cheikh Tidiane yi la weer boo munti jël nag weeru Mawlana Cheikh Tidiane la soo xamee kuy Mawlana Cheikh Tidiane mais nag ñu xaatal si muharram ak safar mu nekk ay weer yoo xamante ne moom mun nañu wax ne ayabu Tidiane yi la ndax Tidiane yetu dafa am ay weer ndax bokk na si weeru muharram yi te tey nga xamante ne barki dem rek moom lañ wax ne moom lañ doon màggal li nga xam ne mooy leetul xatmiya nga xam ne ñëpp xam nañ ne Cheikh Tidiane bokk na si maqaama bi nga xamante ne si weer bi la Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu yéeg si maqaama xatmiyatul 12 muharram mu ngay dégg Ibnu Baba dañ wax ne wa fil muharrami gada aw sarasi alifatan an al muhayminul majid utiya zaqa cheikhuna bi arafa wa haqqahu man haqqahu arafa bada shahrin wa layalin irtiqa ila maqamin azizil muntaqa maqamul maktumin an kullil wara siwal nabi ma wara wara kon nag suñu fa dajee ak doomu Cerno nga xam ne tey Cheikh Tidiane rëy bu mu réyoon nga xam ne tey mun nañu wax ne moom moo njëkk a màggal katmiya kon ñun war nañ sant yàlla ndax katmiya dañ ko nëbboon si azal ndax Baay Ñas mooy dëgg-dëgg jëmm katmiya soo xamee luy baay ndax azal mooy Cheikh Ibrahim mooy këntiya boobu nag mooy maqaama katmiyatu Cheikh Tidiane bi nga xamante ne moom la Cerno Alassane dem ñëwaat ci ëbadul ëbadil ëbad ñëw nag du ñu jàngal nag la nga xamante ne moom mooy katmiya te Baay Ñas dëgg-dëgg moo ne wax ne inni bi madhika asdu innahu nusufu fa innaka al xatmu wal maktumu wal malku kutimta fi hadratil haqqi laysa si wal muxtaaru yudriku la insun wala malakun la kinta jalayta li aqwaani jumlatiha is anta wa munkal fulku wal falak kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax ñoo ngi nuyu mbooleem muxaddam mu bàyyi yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñu jël parole si làmmeñu xadara al usmani yu kon ñoo ngi gërëm mbooleem mbokki taalibe di leen wax ne nii rek la ndax Baay Ñas lii rek la soxla laa uridi minkum jazaan wala sakuran soxla ma si yéen ngeen may wax jërëjëf lu ma soxla an takuni lillahi billahi ilallahi seen lépp nag ngeen delloo ko si yàlla te loolu nag mooy mission sëriñ bi muy Baay Ousmane képp koo xam ne xam nga ko benn kaddu benn devise la am muy taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum nan leen yemoo si benn baat boobu nag mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah moo jàpp islam laa ilaha illallah moo jàpp iman laa ilaha illallah moo jàpp ihsan kon tey sëriñ bi nag sul ñu woo si islam moom la ñu woo ci iman moom la ñu woo ci ihsan moom la ñu woo ndax loolu yëpp nag ay baatu laa ilaha illallah la kon yal na yàlla dëgëral xadara bi ñoo ngi ñaanal suñu sëriñ bi Baay Ousmane yal na ko yàlla may gudd fan may ko wér-gu-yaram tawfeex taysiir ndax dëgg-dëgg tey su fi yàggee fayda bi li nga xam ne moom la Baay Ñas soxla woon incha allah dina ko am ndax Baay wax na ne góor yàlla yëpp tey xam nañ ne man maa seen càpputeem kon nag ñoo ngi bañ a guddal ñoo ngi nuyu ñëpp macha allah kon bi zaay sarité wa nuuru mubiin wa rabbu saalikiina bilaa shakkin wala raybin wa fii zaalika falyatanaafasi l-mutanaafisuuna asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu